semaine bi jàll yaakaar naa ñi ngi fi doon wax benn actualité boo xam ne concerné na discours boobu Serigne Bassirou Abdou Khadir waxoon bañ waxoon ñu ci waxoon ba tuddoon ci Guy Marius Sagna ginnaaw bi nag may rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkatiwaan na ko reconnaître ne la mu defoon njuumte la ba noppi tuub jéggalu publiquement loolu itam ma koy rafetlu man ni ma toogee woon fii dénoncé ko ne li mu wax tegu ko fenn du wàllam te dafa mal placé wu pour wax ci tey bi mu defee lu rafet taxaw jéggalu noonu laay toogee waat fii wax ko bu fekkee ne bu nit ki defee lu ñaaw ñu wili pandi ko ba ñëpp jot ci bu defee lu rafet ñu ne miig loolu kay kon ay naafeq lañ man ni nga xam ne tey jii ku juum publiquement privé nag sama yónnee ko ci encore une fois émission bii dafay jàngat actualité waaye la Abdoulaye Diop di def ci biirum néegam sama yónnee ko ci waaye lañ def ci public bi mu concerné askanu Sénégal nag dañ ciy wax parce que looloo tax ñu toog fi moo tax kon bu toogaatee def lu rafet ñu ne ko jërëjëf def nga lu rafet waaw oustaz yi ca doon ngal-ngali nag ñoo cee des parce que dafa am lu araam loo xam ne ku ko bëgg a daganal yow ci sa bopp sax yaay far araam waaw keroo dama doon waxtaan ak benn mbokk nga baal ma tëjee foofu ñu doon waxtaan ci immigration clandestine ma ne ko dafa am sax loo xam ne oustaz yi dañ koo fàtte te ñu bëri dañ koo fàtte musuma dégg ko ci wax muy dugg ci réewum jàmbur ci lu dul ndigalam dafa araam yëg nga loolu yëg nga ne kër gi Youssou Ndour a ko moom yëg nga ne rajo bi Youssou Ndour a ko moom ne nangam ak nangam laa bëgg ku fi dugg nga mel ko est-ce que yëg nga ne ku fi dugg ci lu dul ndigalul Youssou Ndour wala nga dugg fi ci beneen invitation bu bokkut ak biñ fi bëgg xam nga ne araam na loolu moom ko jàngul sax xam nga ne araam na l'islam nee na dugg ci kër jàmbur wala dugg ci réewum jàmbur ci lu dul seen ndigal diine nee na araamal naa ko kon oustaz yi doon toog ci rajo yeeg télé yi di ngal-ngali naan tukki bi dagan na ku ci dee xaruwoo nañu wax ci lii